asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak fu waay mën a nekk ci àdduna te dinu dégg, ñoo ngi lay nuyu di la siyaara, di la bal àq waaye di la balu àq. xanaa li olof njaay di wax rek mooy wax ji lu xew rek di njàmbat. mu mel ni ñi ngi doon waxtaane ci wàllu daara. naka jekk nag waxi daara moom mosu fee jóge, waaye nag day def léeg-léeg dafay yokk lool, léeg-léeg it mu wàññeekuwaat. mu mel ni jamono yii nu toll nag coow li bari na ci daara ji, wax ji bari na tabaarakallahu, waaye ñoo ngi sant yàlla bi nga xamee ne sunu njiit yi di état di gouvernement xam nañ ne daara du yëfi kenn nit rek loo xam ne kenn nay toog ci ab ruqam di dogal wala mu koy doxal. bi ñu xamee ne daara ñépp ko bokk tabaarakallahu ñu woote ay asis, maanaam ay pencoo, ne nañu pencoo waxtaane li ñu bokk. mbokk yi loolu ñoo ngi ciy sant yàlla, waaye di ñaan gannaaw buñ ci jógee ñu jëlee ci ak juboo aku déggoo goo xam ne dina doon njariñ ci Sénégal yépp, waaye dina doon njariñ ci daara, waaye dina doon njariñ ci ndaw ñi nga xam ne tabaarakallahu ñoo nekk ci daara ji te ëllëg ñooy mujj réew mi. yàlla na yàlla defal nu ci juboo ak déggoo ba kenn ku nekk ci ñun man cee gis boppam. mbokk yi, daara nag ci jamono yii mënee su ko waxtaane te tuddun yalwaan mi. su ko defee nag ñun ñépp nañu delloo siwaat suñuy xel te dégloonte te xam ne jàpp naa ne taxawaay bi nu am ci yalwaan ñun ñépp ñoo ci bokk bëgg-bëgg, ñoo ci bokk yéene, mooy bu nu sañoon kenn du ko def. léegi nag comme mbir la moo xam ne bu nu sañoon kenn du ko def, war nañoo waxtaane di xool nu ñuy def ba bàyyi ko. comme nag mënee suta jël benn mesure boo xam ne dañ koy jël tey mu sotti tey te it wax dëgg yàlla kenn ku nekk la nekk ca sa xol mooy boo ko amoon da nga bàyyi yalwaan wala danañ bàyyi yalwaan mi. mbokk yi, loolu nag li olof njaay di wax moo ci nekk. nañ ko def, yoo dégg rek nañ ko waxtaane moo ca war a jiitu. kon nañu waxtaan ci nan lañuy def ak yan mesure la ñuy jël ba mën a paasele sunu bopp yalwaan bi. mbokk yi, yalwaan nag comme ni ngeen ko xame, yaakaar naa ne boroom xam-xam yu ma dégg ñu ciy wax yépp am na baat boo xam ne yaakaar naa ne ñépp ñoo ci bokk dëppoo, mooy dañ koy def ngir amuñu pexe. loolu yaakaar naa ñépp ñoo ci bokk dëppoo. bu ko defee nag li nga xam ne am nañ ci ak wuute, ci mbiru yalwaan, wala boog man am naa ko ci ak ñu bari ak wuute, mooy damay dégg boroom xam-xam yu bari di wax ne yalwaan bi kenn mënu ko bàyyi ndax yàlla moo nu ko digal. fan lañu ko digale? ñu ne yàlla moo wax ne dee leen saraxe. mbokk yi, yàlla nag sunu borom tabaraka wa taala moo nu digal nañu dee leen saraxe. kay ci ay béréb yu bare yu kenn mënta lim. wante mbokk yi, taxul yàlla digal nu benn yoon nag nañu dee leen yalwaani. ni ñu bokkee ñun ñëpp dëppoo ci ne dañuy yalwaan ngir amuñu pexe, noonu laa bëggoon ñu bokk dëppoo ñun ñëpp ne yalwaan kat dagan na, ndaxam dagan na, kenn weddiwu ko. waaye àggut nag ci ne yàlla moo nu ko digal, déedéet. dafa bari yoo xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf koy daganal pour wane ne dagan na, wante ànd ak la muy dagan lépp digle wut ne dee leen ko def. kon nañu bàyyi buñ ne yalwaan rek ñu ne yalwaan yàlla moo nu ko digal ndax moo digle saraxe. déedéet, yàlla ba mu diglee saraxe, su fekkee dégg nañ digalam, ñun ñiy saraxe ñoo war a génne sunuy sarax jox ko ñan ko war a sarax, waaye waruñu koo téye ban ñëw dina ko yalwaan si. borom bi dafa wax ne baxda auzu billahi min asheytaani rajim, ci ay béréb yu bari sax yu wuute, duñ mën a indi yépp, waaye buñ ci indee benn wala ñaar rek man koo tegtaloo.
mbokk yi borom bi daf ne in tubdu sadaqaati fa nihimaa hiya wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqaraaha bu boobaa fa huwa xayrun lakum. kon yàlla digal nañu ñu saraxe, waaye ñu joxe sarax yi la yàlla digle, waaye diglewut ñu yalwaani. mbokk yi nañu xàmmee lool. kon sa yalwaan dagan na. kenn ku ne xam na ne bari na lu yàlla yi daganal pour wane ne dagan na, waaye taxut mu digle ko ne dee leen ko def. mbokk yi góor ak jigéen bu nu àndee ci néegu sëy, dagan na ci góor gi mu fase jabar. loolu ñëpp xam nañ ne dagan na, fase dagan na, wante yàlla diglewu ko de. mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne ku la tooñ ku ne, nit bu la tooñee dagan na ci yow nga fayu kem lam la tooñ, dagan na ci yow nga fayu, wante yàlla diglewut nga fayu. mbokk yi kenn ku nekk ci ñun xam na ne dagan na ci nit bu ko mbir arrivé, maanaam lu mel ni medd, bu la xiif naree lor wala nga nara loru ngir xiif bu metti ak yu demee noonu, nga gis medd nga lekk ca ba regg dagan na, wante taxut yàlla daganal medd, taxut mu digle ni dee leen lekk medd. mbokk yi yalwaan itam noonu la mel, dagan na, wante def ko mécce daganut. méccem yalwaan daganut. ndax nag li tax daganut mooy yalwaan nit ki daf ko war di def ngir ñàkk pexe. su fekkee dafa xiif mu yalwaani lekk ba regg dagan na, waaye bu xasee ba regg daganatut ci moom muy yalwaan di denc. kon nañu bàyyiwaat xel te delloo si waat suñuy xel te toog te waxtaane mbirum yalwaan mi. mbokk yi ñun ñi tudde suñu bopp ay sëriñu daara, ñun ñëpp xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku am doom ñoo ngi lay xaar ci yow nga matal ci moom ñett yii. ñett ya nag mu ne ba ci jiitu mooy nga utal ko turu rafet te yar ko yar bu rafet. mu ne waaye ba ca tege nag mooy nga xamal ko lépp lu koy jariñ fii ci àdduna ak àllaaxira. njàngam diineem yow la war, waaye njàngam mécceem ba ëllëg mu mën a yor boppam itam yow la war. mu ne wante nga di ko dundal ci wàllu lekkam, ci wàllu naanam, ci wàllu wér-gi-yaramam ba baa muy baalix nga takkal ko soxna. kon mbokk yi ki ñàkk pexe lañ wax ne na dem yalwaani, mais xale bi dañ koo sàkkaloowut pexe ba mu koy am ak di ko ñàkk. gone gu ndaw gi kenn sàkkaloowu ko pexe ba muy am pexe ak di ko ñàkk. kon ni ko ñëpp waxe rek tabaarakallahu noonu la mën a deme, mooy ndongoli ay woy juróom ñoo ko war a dundal, ñoo ko war a sàkkal pexe. buñ ko joxee sëriñ bi, sëriñ bee ko war a dundal su ko manee, su ko mënut du forcé ci moom mu ne faw danaa ko téete mënuma ko, waaye nag su ma ko téyee dama koy yalwaanil loo déedéet. sëriñ bi nag su ko mënee yalwaanil moom mu yalwaanil ko. su ko defee nañu xam ne baatu yalwaan te mooy sàkku ndimbal du jóg ci réew mi, ndax kenn ku ne jamono bu ne rek am na ku ko warloo. yow mi nga xam ne da ngay gone te amooloo dunde, yow kenn santu la dund, sa baay lañ ko sant fekk mi ngi dund. su noppee dund wala mbax mi ngi dund waaye jox na la sëriñ bi, su boobaa sëriñ ba moo ko war a sa féetewoo. mbokk yi lii nag du werante, du farfarloo, du xeex daara, waaye dañoo àgg nag foo xam ne dëgg-dëgg buñ toogee nag dem ba toog war a waxtaan, war na ñoo jël suñuy responsabilité ñun ñëpp. kenn bañ a waxee dënn, kenn bañ a waxe bakkanu bànneex, kenn bañ a waxe fereng laayu rek ni nii laay def duma def leneen. loolu dafa yàq waxtaan. mbokk yi daara ji dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo, te jàpp naa ne ñi ci wax ñëpp man li ma gëm mooy dañuy defar. déggaguma kenn ko ci wax te yoonam newu ci. loolu moom yàlla dimbale nañu ci.
kenn koy wax ci daara ji wax ba pare ñu ne kooku yoonum newut ci daara ji waru cee wax déggaguma ko ku ciy wax ku ne rek danga cee war a wax kon ñun ñi ciy wax dañoo war a dégloonte te bañ a jàpp ne dañuy wax ngir yàq mbokk yi doom yi sunuy doom lañ ñun ñëpp réew mi sunum réew la ñun ñëpp bu nu sañan ëllëg gi si biir sunuy doom yor réew mi yorin wu rafet nekk ci réew mi nekkin wu rafet wante mbokk yi képp ku yaakaar ne yalwaan dana mën a wéy ba abadan loolu moom dëgg-dëgg kenn waru koo xalaat waaye ku yaakaar ne yalwaan mën na fay jóge tey loolu it kenn waru koo xalaat kon fin toll wala boog fi nu war a toll mooy ñu toog waxtaane nan la ñuy def ba yalwaan bi dañ ci réew mi loolu nag képp ku ne duma ci bokk képp ku ne man duma ci addu képp ku ne loolu du fi amee ak ku mën a doon yow say biir war nañ koo seetaat ndax nag jàpp naa ne bëgg a toog rek ne suñ maam yi dañ daan yalwaani faw dañuy yalwaani loolu yi mbokk yi nag du xelaat sunu maam yi dañ daan bay di dunde wante jamono yi ñuy bay dañ daan yor ay gopp di jixee ab larmet di bayee ay gopp di déqee ay gopp mbokk yi léegi jamono dem na ba ku demoon tey ca àll ba ne damay bay yor sab larmet ak say gopp naan damay bayee gopp damay déqee gopp dañ naa la yow naroo liggéey parce que loolu xewi na jamono dox na ba léegi tabaarakallahu am na yeneen jumtuwaay yu nuy bàyyee ak di ko liggéey noonu secteur yépp avancé nag noonu lañ war a góorgóorlu ba suñ njàng mi ñuy avancé ba suñ doom yi wax dëgg yàlla mën a tege ci yeneen condition yoo xam ne ëllëg ki si biir danañ jàng alquranul karim niñ ko war a jànge danañ jàng seen àdduna xam ko niñ ko war a xame te du ànd ak ñuy yalwaan mbokk yi yalwaan bi moom dañoo war a bokk toog waxtaan xool nu ñuy def ba teggi ko ci réew mi waaye nag buñ ne déet yalwaan dafa faw ñu yalwaan ndax yàlla nee na saraxe leen yàlla saraxe lañu digal saraxe lañu yàlla digal wante yalwaan moom yàlla digaluñu ko fenn au contraire am na sax nu muy demee dañ koy tere parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax ne ñett yi na ngeen ko moytu leen fu ngeen toog naan nee nañoo naanañu moom nee na loolu dafay yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka jëkk daf ko daan tere waaye noonu la daan tere itam gaspiller yàq alal ci lu dul dara waaye noonu la daan tere laaj bu bari nag yaa xam ca masala ya la yaa xam ca mbiri àdduna ya la wante yaa xam ci alal la yaa xam ci sàkku ndimbal la yaa xam lu mu mën a doon laaj bu bari ak noo ko mën a tudde yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ko daan tere te yalwaan dëgg-dëgg laaj bu bari la kon nag kenn waxul ne dafa xaraam dañ ciy del si maratan uxree kenn waxul ne yalwaan dafa xaraam ñun ñëpp d'accord nañ ne yalwaan dagan na waaye ci kan la dagan du ci gone gu ndaw parce que yalwaan ki muy dagan ci moom mooy ki amul pexe dama wax ne xale bi nag kenn sakkuloowu ko pexe ba mu koy am ak di ko ñàkk kon xale bi yalwaan daganut ci moom lii nag waxuñu ko ngir yàq daara waxuñu ko ngir xeex daara dañoo àgg foo xam ne dañoo war a waxtaane daara ji ñun ñi ko séq ñëpp ñu ne nañ ko waxtaane su boobaa nag dëgg-dëgg ku cay wax war nga jiital ca say wax ragal yàlla war nga jiital ca say wax jël sa responsabilité ëllëg ci kanam yàlla waaye war nga jël say responsabilité ci li ngay wax ëllëg ci kanam réew mi ci kanam jaboot gi mbokk yi yalwaan dagan na kenn wérantewu ko waaye du métier sunu mag ñi daanan yalwaan waaye daawunu ko def muy métier gone mënta xëy di yalwaan suba ngoon guddeeg bëccëg te bokkoo booleeg na day jàng suñu waxee nag ñu ne waaw am na xale yoo xam ne wala am na daara yoo xam ne dañuy jàngi ba añ jot ñu dem yalwaan yi yooyu yëpp terme bi moo bi lañ bëgg a rafetal waaye nag dëgg-dëgg taxut mu rafet ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi ñun population bi bu ñu wóoree ne dongo yii ci daara ji di jàng amuñu lu ñu dunde waaye yaa xëyti sun sarax yii nuy tëj ci sun kër yi ban ñëw di ko jël si nañ ko bàyyi
bu añ jotatee nañ tibb suñ sarax yooyu yóbbul leen ko ca daara ja loolu la ñu yàlla digle